Amo a la misma Goni. ¿Aló? Aloha. Binda sawa. Enku. Pone ni bai. Aya ngi jili bai. Ay lol sa da ne sa na mama ngi jili bai. Dalu mo yo fi sama karma rek. Wala yow kay jenal kay ni tassé nga wax ma fi nga nek. Am mañ ko te bobu boru geej tassé no mañ fofu ñewal. Ha ba na ga. Ay jangam dawi. Yara la xaar. Ah ma dem dag nele xaar ko mu ñew ah son taxaw taxaw way mu la mu ñu ba do do ba lu daan maram du mbeugel xemem waxi nopi xol ken du ko jënd koy bëgg du taggo do li ci mbeugel mom la ni jaaxal la mayo mbeugel du ko ci nit def lo ko lo mo tayo legle ay jëlol la dimbalé ma nga ni rek ngay def tay mo waré sama cour la négon di xolé fa ba ko ba ma ngi toubé dimbalé ma a djégal bu baax gel ci xolé né lu xol xam yu gel ko xel ya né ci sama xol mi xel mi du la fat ba haara ma sonna yow ko nga yama ta man fi dama fay to ba mu djégi dama ko djé moy né na nga la ta sel xolé mu fel dama fel sama sac fel sa sac ay ala mo ko la nekka kana bi dem na toroxal na ko bam dem ay mo fa fekkon toroxal na xuguma lol sax jank bayan wa tan tay dina se tut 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 ha fatte li ma abdou defon ko ko tut sax dem bo lan tay ma gina na si yo tay ma yir tu wor ha wan ay xuguma lol sax kum da ngay libine dag dama lu dug galé bo wa nañ def ay man andam ñew jégué sama Yorek light up, yorek light up. Samare ni khol bebe kay wo yuma. Sama light up. Vi gan. Wa me ajab ba. Wa gi dara gi de. Dani. Nice. Tu trang la. Wa nice ni. Sa ba. Sa be mbay la. Wa ya la gi de. Kay bo ni. Da jam bay ko ngi. Do bo yo la gi na bi. No, de be mo no. Sama ko mo top nit bu mo trombé la tax mo baye jige rew yo lo def non la yow lo demé man yo la ko ko wu mo man bu mo top def man dou nek ma di len ba wu lol ba mo dou gan amu ko zel ndax 30 ans boy ah ko am ben xal mo ke ko yo jawani yo wu na yo lo def len non la ke do waji moy bandi man do xawa dou nek bu gan sagu You're a light up, you're a light up. Somebody need help, baby, kay wu yuma. Sama light up, put the light up. Wax ma la pour le bëgg ma defa. Ba ma tay gëna dégg ma la dé. Naar ma robo. Allo wa mama. Naka mo. A koy kul ni. Ah ma ngi fi dé dem won pen. A zawani kul boy. Jangan orang lalu bawa kamu. Bila orang tara, mana orang lalu top sama kamu. Mana mana orang lalu top. Aman no kamu yo. No no. Ah. Aha. Aman aku nanti. Nalar lalu kelas ni juga nih. Terakhir mau kau angker. No. Man nak pay man. Tadi ni, kamu kalah muna andal tu kau aju terang yang abis ni pak. Dah ada mulai kita juga lah sama. Mana tu menyari, kamu itu kita ni. Kalau si darah. Ah. Ah. Ayo rek lah top. Ah, mending ayo lah top. Apa? Gisti man kusi, bet bet man kwa. Yo gisti man bet bet man kwa.
بجلو